bu baax a baax di leen gërëm di beral loxo bu baax nag ndaw yi nga xamante ne ñoo féetee si COJER ñoom ñi nga xamante ne aussi dañoo bàyyi seen yëpp bàyyi seen bëgg-bëgg ndaxte du xam-xam bu ma leen ëppalee du mën-mën bu ma leen ëppalee waaye dañoo mën koo d'accord ne Pape Faye yow foo wax foofu la yow la ñuy déglu donc yéen tam dama leen di delloo bal di leen sant bu baax a baax di leen gërëm léegi nag pour ñu revenir si luñ fi tax a jóg si luñ fi tax a ñëw tey fii gis ngeen ñoo ngi si foyer des jeunes de Wakhinane bi nga xamante ne si biir commune Wakhinane Nimzatt la bokk bi nga xamante ne képp kuy ndaw waxatuma la ak ay mag nga dëkk si commune Wakhinane Nimzatt wala nga dëkk Guédiawaye wala nga dëkk Parcelles Assainies wala nga dëkk feneen boo fi soxlaawee dañ la ko war a jox rawatina nag ay ndaw yu nga xamante ne tey fii buñ si jotee ñun dañ see dugal suñu loo xeex ba te yàlla dogal ñu jot si foyer ñu ne ñu kat fii ngeen bëgg a yëngoo tey fi ngeen bëgg a defee seen i mbir te lu ngeen di def gis nañ ne arrangé wuñu du ngeen fi dugg tey du ngeen fi dugg ëllëg ñu ne ko d'accord nañ du ñu dugg waaye mbedd bi nag damay dégg ñu naan mbedd buur la du ñu toj bunt bi parce que mënoon nañ toj bunt bi dugg si bunt baa ngi ni mënoon nañ ko toj dugg te bu boobaa kenn duñu teree dugg ndaxte ëppale wuñu fi dara waaye dafa dogal waaw yàlla dafa dogal ñun lépp luy yàq kenn duñ si gis te duñ si bokk te duñ si bokk ëllëg moo tax bañ ñu ko tere werante wuñu ñu ne leen d'accord nañ mbedd bi mbedd buur la dinañ dajaloo si biti wax lu nga xamante ne moom lañ bëgg a wax te lu ñu wax nii nag ay même président de la république bu ñu woowoon ne ñu li ngeen bëgg a wax bu leen ko wax dañ koy wax lépp tuuru moo tax ñu ne tey dinañ dajaloo leeral askan wi leeral militant yi fi nekk ak militante yi fi nekk ak sympathisant yi ak population Wakhinane Nimzatt yëpp ne leen ndaw ñu féetee si APR ñu koy wax COJER te man mii di secrétaire général bi lépp lu si xew man maa koy def lépp luy réunion man maa koy convoqué ndaw ñooñu tey ñoo ne tey taxawuñu suba pour soutenir candidature Racine Talla bi nga xamante ne alors looloo tax ñu ne ñun ndaw ñi gannaaw ba ñu duggee ci terrain bi yëpp nag dugg quartier yoo quartier zone o zone déglu askan wi bu baax xool askan wi bu baax seen kàddu fan lañ ko bëgg a jëmale demee gis bu baax ñoom lu ñu bëgg pour askan wi ñu ne kat soutenir candidature Racine Talla mooy déjà gagné perte nañ élection yi te damaguñu élection ndaxte soutenir candidature bi nga xamante ne président de la république moom la ñu imposé mooy dañuy soutenir mbirum clan dañuy soutenir injustice dañuy soutenir mbirum parparloo te lépp luy parparloo lépp luy jaxase lépp luy yàq ñun duñ si bokk tey duñ si bokk ëllëg fu ñuy daanelee nag si côté boobu mooy que askan wi ñoo waxal seen bopp ñu nga xamante ne ñoom lañ mën a gis ñu gis ñu parce que ñun ñemee nañ dugg si askan wi déglu leen ñeme nañ dugg si askan wi wax ak ñoom ñu nañu doy na sëkk comme doy na sëkk nag ñun ndaw ñi nga xamante ne depuis ba ñu duggee si politique depuis ba ñu taxawee fii si commune Wakhinane Nimzatt élection bu ñu bokk dañ koy gagné te dañoo bëgg a continuer di gagné te gis na ne pour ñu continuer di gagné nag du waa ji du moom moo tax ñun ñëpp mankoon nañ à l'unanimité ne à partir d'aujourd'hui investir nañu Mamadou Yaya Ba yëral waay yëral xam li ñu jotali yëral